ST2000 TV, la chaîne qui valorise le média. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki julit yi nuy sétane di nu deglu ci gox bu nek ci aduna bi sunu kaddu ak sunu image di bawo fi ci télévision bu am solo bi di SD 2000 TV moy université bu magam ak bo xamni tabarakallah yittem yep moy yaatal diiné waye yaatal jamm ci aduna bi yep ñuy def ñaaré événement bu am rek ñom ñu déplacer wu def ay yitté ngir man ci baaxé tabarakallah julit yi bañu xam bañu am ci ay éléments yu doyé doy tay nak tabarakallah ñu déplacer won ñom wa tabarakallah SD 2000 TV set sunu ngir ñu waxtaan ci nitu yalla bu mak nitu yalla bu ragneeku nitu yalla bu ñu xam muy Seyd Chamati Yanisi al Maktoum nga xamne tay ji no ngi deugmal dat bi nga xamne ci la fi bawo won dem al malul a'la muy niki le 15 ci wéru mars Serigne Cheikh nak wax ci yombuna waye tamit yombul xana da nga cey jël touti rek baye la ca dess ndax dafa am ay critères yu bare yu mu incarner boné Cheikh Tidiane Sy sénégalais man nga ci wax lu bari boné Cheikh Tidiane Sy doomu soxna man ci wax lu bari boné Cheikh Tidiane Sy intellectuel bu kawé man ci wax lu bari boné Cheikh Tidiane Sy nitu yalla man ci wax lu bari ndax yoyu yépp bu ci nek def ci djéju té djunjuna lu ne mel ci qasidam bobu muy fa ilayka yabna muhammadin nadani xam nga waxna ci lu yéme ndax daf ni afnaytu asbabal hayati dirasatan wa balawtu kull wasa'il al irfani wa qad intaha kull li halin wahid min an utalibahu bi kulli amani fofa rek ci ngay deg li ma la wax ni geejju na ci fann yu bari ndax daf ni afnaytu jeexal na asbabal hayati sababi dundu yep dirasatan ci jang lu ne wa balawtu kull wasa'il al irfani neena man natou bepp moye bu nit di jare pour xam yalla moye ba natuna ko waye waqad intaha kull lepp nak mi ngi muju ter mi ngi muju terminer li hal wahid ci ben solution te solution ba nga xamni mom lañ ma wan ni ma boko amé rek di nga atteindre objectif bi nga am moy man min an utalibahu moy ma talibewu kan sama turondo di Cheikh Mate Diani Cherif bi kuli amani lola ca ngay xamé ni kon buñ la né fan yoy yeb bo ci tuddu man nga ci wax arabu cheikh nak damay wax ni projet sunu borom la bu mu wadjal may ko lam ko may wayé mag ñi itam xamna seenu ñaana nangu ci mom ndax wax nañu ni al hadj abdul aziz dabakh mu bax mi nga xamni tabarakallah momit kenn duko fatte dafa ñew ci serigne babakar radiyallahu ta'ala hu niko bëggon na nga tuddé ma waaw sañ nako ndax mom dafa bëggon serigne babakar ba jappé wu ko sax frère bay la ko jappé mu melni serigne babakar daf ko ko dik niko baxna kon nak bu dara ñëwé rek gënañ la ko sédé mu se turundo waye yalla dogal bimu sunuy nop bimu ganegul aduna juste ci jamono yoyu rek le cheikh ma tidiane cherif feñu serigne babakar si niko soxna si dey dentief na ci biram gor waye bu juddo nak mako tuddé té bayiko ak man motax tabarakallah bi nga xamé né nak ganena aduna ci ndar El Hadj Abdou contane lol melni kuy fatali Serigne Babacar digé ba Serigne Babacar ni ko nak dafa melni ku nu upp doole mak yow wéñ na sama loxo mu Cheikh Tidiane Cherif waye nak lu ci topat ya ko mom motax ñepp xamone Serigne Abdou Al Amin bu gané bamu gané aduna ñepp xamné Al Hadj Abdou lañ koy tuddé
e tabarakallah mu juddu ci andar ñu tuddé ko cheikh tidiane cherif al fatimi té mom wax nako lolu fessel nako ci mbindam ni li may netti amna ndax daf ni walaqad wulidtu walirdam bi wiladati li wiladati fi manhaj tidiane wali annani summitu min amrin bihi fajazal ilahu fatan bi samani lolou moy confirmer li malay netali ni ndax daf ni wala qad wulidtu juduna wala juref nama wali ridam bi wiladati te amna ngeureum amna satisfaction amna mbikti amna d'accord ci sama juddu li wiladati ngir dama juddu fi manhaj tidiane ci tariqa tidiane wali annani summitu min amrin bi te man sax tour biñ ma tuddé tuddu giñ mako tuddé min amrin bi ndigal la mo xamné mi ngi bawo ci kiñu ma tuddé mo sama turundo kon nak fajadal ilahu yalna yalla fay fatan señ babakar mi nga xamné ni bako cheikh feño ni ko namako tuddé samani nangu nako ba tuddé mako wala qad wulidtu wali ridam bi wiladati li wiladati fi manhaj tijani wali annani summitu min amrin bihi fajadal ilahu fatan bi samani e tabarakallah mu jang nak jang la def ne ñi wax ne dañu leena sol mom neena soluñu ko dafa jang dafa jaar fi ñepp jaar jël alluwa tek ci penkam jang ba tabarakallah niveau bi mu am mu am ko jaar na ci ay loxo nak tax ñom serigne saybatou fall ñooñu ñom serigne aliou gueye ñom serigne grand sar jaar nañ ci ndax lu nekk rek day am sabab jaar ci loxo kilifam di way juram serigne babakar si ñom ñep jangal nañ ko waye tel na xippi ndax wax nañu ni téré bu ñax arkanu rawa cheikh bi mu koy bind bobu ay atam bari wul waye téré bi boko xolé yamu ca netti nga xamni melokanu ndaw bu tollo ci ndaw xalé bu ndaw ak melokanu waxambaane ak melokanu magget bo doona gul magget bind ci lu kenn munte weddi koku may la ndax man nga bind rek ci niveau bi nga tollu ñu xamni dang ko dund ndax bimu koy bind ci jamono xalé la tollu bo waxon ci mbirum xalé ñu ne xam nako parce que da ko dund ci la tollu mais bind ci melokanu xalé melokanu waxambaane na 3e âge ba ci melokanu magget nga bind ci lo xamni magget ni mënuñu ko weddi ah da ngay xamni kon am na may waaw tabarakallah gis nga yalla mom mo lay tokantel nga xam lu ak segul xam nga yonent bi def na ben ñaan allahumma inni a'udhuka min al-hammi wal-hazni wa a'udhuka min 'adzi wal-kasali wa a'udhuka min al-jubn wal-bukhli amna sax riwaya wax a'udhuka min al-harami yonent bi di muslu ci magget yalla ma yalla musal ci magget magget ba kumur mais pourtant mom agufa luko xamal metti do ca ne yonent bi di muslu magget ba kumur diko muslu ndax xamna benk ñanka ya ci ne ak metti ya ca ne té mom dut magget parce que 63 ans la dund waye sëri cheikh tam bu muy bind téré bobu gis nga na mu démé eh tabarakallah diko mak dañuy ciopati fi dara rek wax eh té itam damay wax ni mom wanewul ben yoon ci ru yalla am niveau intellectuel am la dundandok nit ñi motax dina waxna ko demb ben mbok man ko serigne cheikh du sensibiliser nit pour mu don tidiane tal la dila war mbolo tok mu len di war pour def len tidiane non dépasser na dimension bobu même bo dul julit tenité man na jof len tek yow mom xam nga lumuy bañ ko nitewul neena dafa am ku tok ben du julit tok ba yag mu dan ni man de duma julit serigne cheikh neena mané ko ken laaju lako nitel rek mom limu gëna bëgg moy nga nité bo dul julit sax té nité mën na jëf lenté ak yow so dé julit itam niveau dépassé né tok ak yow dila war pour nga don tidiane dédét duko def motax day fexé nit nek nit ak nitém feñ bo gisé nak waxtu rondom niko lé tax ma top la ndax né nañu dafa waxtu rondom niko top na la fo tek sa tank tek nako fa buma gison ci yow mata di dina la wéjé dina wax ñu bayila waye gis na ci yow ay comportement ak jikko yo xamni da fay réaliser valeuru nit nit wuris wa mu donon
mu saggan ba wuris won neub bu melni wagn gu ñuul cheikh ci bopam amna bagage mu andal yo xamni day gratter war wuris wo ba mu feñ muniko fa ilayka yabna muhammadin nadani shaymun tuhaqqiqu jawhar al insani mangi nadani wonama ilayka jëm ci yow yabna muhammadin yow cheikh do muhammad lan moma wo shaymun ay jikko wala ay valeur yo xamni tuhaqqiqu da fay deugal day wërel day confirmer jawhar al insani wurus wi na ci nit valeur nit kon nga xamni lolou rek moy liko yitelon e ci mbindam nak dan na wax sax nak waxin yo xamni finalement dako muju bayyi waye leg leg xal dikel ko mu wax pour nit ñi xamat fan lañu tek seen tank ci mom ndax bamuy wax nan yushabbihuni bil ba'dhi kullu mushabbihin wa fi dhalika at-tashbih qalbi yar'ad wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi akhlaqi aw qultu li ana ahmad فوالله قد سميت بالعالم الذي يخصصني فضلا به اتفرد ومن يشبهني بالبعض كل مشبه نيرلكات ني ماي نيرلك نيتي ديس نيرلكات ييغا خامني كونو غيس كومباري لا اك نيت ديوك ديو دي موم خامناني ناندو نانيو دي ديوك ديو دي خامناني كولين داجالهون دي نانيو خاوا نيروكي من يشبهني بالبعض ني ماي نيرلك اك نينن ني كان مومي نيرلك كل مشبه نيرلكات ييب ون وفي ذلك التشبيه نرى لغوغ نقل بي يرعد سما خول دا في تيت يشبهني بالبعض كل مشبه وفي ذلك التشبيه قلبي ير وكنت اراني ناشئا متفردا باخلاقي سوسنا دال ويتو اي جيكوم اي جيكوم يوي نك امنا ني جيكو يوننتي بي امنا ني جيكو تروندوم شيخ aw qultu li ana ahmad waye japp na ni cheikh la ndax ahmadu ji mu tuddu ñuni may ahmadu te ahmadu lañ ko tuddé mu ne may mom moy man rek waaw lola waxen yoyu da koy éviter ndax buy wax sax ci maqama yi ba ak ci ba jup bopam day retiré wu ndax neena serigne babakar ci mom serigne cheikh moko netali neena serigne babakar dama ko laaj ne ko al martabatul fardiyya ñan ñoko amé won ci tariikha bi martaba bu reey la neena mu ni tek baak mu na su turundo di amon nako cheikh omar fouti yi tamit amon nako dal di ko ni seigne baba niko siraj malik samamit amon nako ni tek yam fa kon seigne cheikh balay question bu mu beug poser limu beug xam xamagugo leragul ci bopam mu ni ko waw legi ko koy xam ko koy am nan lañ koy xame seigne baba ken tek baak mu ko budé bo ne teul genn ko la gis di la beug far wana dey mandar gala ci neena ma xam lama xam mais man tamit bamou ne ma xam lama xam may man ko yow itam no xam li nu xam ndax bamuy wax ni cheikh tidiane cherif ni diko xex ca maroc han mo am fukki at ak juroom ñet jang al ulumul aqliya ak naqliya lepp mu ndar kep ko bay wut tour bay gestu top nitu yalla yi den consulter di set lañu xam ni diko ko jox nitu yalla bu mu ag tarbu yow la ba nga xamne xale bi du sa morom nga yekete la nga yoron dox ko mu jalle ci kenen serigne jean neena ñu nek mu am ñaar fukki at ak juroom ñet ñu diko xex mag ñi di def dok ni yalla bu mu fa amé ñaar fukki at yalla diko sam ba mu ne yalla diko sam ba cheikh omar fouti di talibem yalla diko sam ba siraj malik di talibem yalla diko sam ba serigne babakar di talibem yalla diko sam ba ke ken munta tudd di talibem ken munta tudd ke xam ko may wax bopam lay wax waye day daw e kon tabarakallah serigne cheikh ahmed tidiane al maktoum mu dundou fi am lu mu representer ci societe bi ci rew mi senegal gi xam ko ndaysan de passage ki fi genn aduna tay muy artiste bobu di ton sek nak yalla yeureum dama deglu leg ben sorti mu def di ca wax di netali waxu serigne cheikh di def ay témoignage ci mom né nitu yalla pire la waxon na ñu sangu rew mi nangam ba wax ci ni mais dafa dem ba xelam daratul mu préférer retirer wu dem tok ci ruxam deg na sank ci ben sorti buñ ko tek mu di ko netali mais mom serigne cheikh dafa wax ni bu aduna yaqo da ngay wut aduna su tuti dugg ci bir
lolu mo taxone mu préférer te fi mu teud ak it nak signe ñi mu am ginaaw bi ba dugg fofu eh tabarakallah mu nek ko xamni digeentem ak nguur gi ko na xamna ni def na politique waxna ko neena def na ci lu nek lolu suma waxe digeentem ak nguur gi rek da nga taxawayam ci rew mi ak xamni donte nitu yalla la doomu soxna la citoyen la nga taxaw tem ci lolu def politique ah def partem bu mu joté bu mu tawéré génné mu génn ci def na walu ci walu industrie walu commerce def na agriculture def na façon liguey bu nek def na commerce def na defoko ba Paris wa def na ko ci France def na ko ci Sénégal wayé ba mu démé ba xam def ko la rombit baye mu dal ci génn waaw deugmal nak boromam ah tabarakallah ba yalla dogal limu waran am ci walu aduna mu am ko limu waran am ci walu yalla tamit mu am ko digeentem ak doomu soxna yi tamit ci bir rew mi muy kilifa yi dine yi ñepp la amalon jam bo deme ci tariqatul muridiya nga xamni ki gëna nek pétem donte fété nak ñepp serigne fallelu mbacké la won amna ñu ay jaar jaar waaw net la neena serigne fallelu dama ñew ci mom diko nuyu muni man dox loxon de jor bi la lay jox wala bu chamoñ bi neena man ko lo djublu ci lolu muni ko ah dama xamne loxon de jor bi joxna ko sa bay ba pare bu chamoñ bi fa sises neena man ko jox mako neena ma damay bolé ñaar yeb jox la ben yon ko ñom ñaar amon nañu relation digantem ak Charles Issam Ibrahim Niass nek tamit lo xamni lu leer nañ la lu yaatu lo xamni baxna ci lu bare bare donc turu soufey nga xamni ñoo nek ci bir rew mi jamm ji mu amon ak ñom ah ba yalla dogal ñi mu fi joggé eh liguey bobu keuru diiné yi nga xamni da na def lenté ak ñom kenn ku ci nek defal def na témoignage bobu ci mom wa yalla dogal itam ci régime rek genn adunaam djundi nako ci ñaari at ñetti séquence muy lu metti muy li nga xamne tay mo waral dajje bi ndax yalla nga dogal mi ngi am le 15 mars ndax sortie bu jëk bi dafa wax ni sama trondo lu ne lamay yobante bo wax na ma sax kagn la fi joggé mu yobante ko qadi abdurrahman néna mu wax mako ni ma sa trondo néna négocier nañu ba son waye téméré at yi nanguwuñu ko néna manako lu nit di doye téméré at dañu wax ni dundu julit jurom ben fukki at la bu bare ba bari jurom ñaar fuk néna mën ma waxal rek néna ma wax ko néna ba mu démé ba ab ba jot mu ndelu ci ni ma nakamu néna maniko na dolli wat touti lolou wax nako ci premier séquence bi ba ci dess itam muni sama trondo app biñ ma appalon sax mat na waye mu japp ci ba ca dess nak muni sama trondo daf ma wax nima at sangam nga fi joggé waye waxal rek ci yow la dess par exemple ci yow la dess mune waye suma ko topé damay magget waye ci djundi yi muy djundi rek parce que qasida be ko qadi mohammed abdourahman wax qasida bi dako djundu xamna ni bu ko agal bu ko waxe clairement ñu xam ñaata la wara dund mu dal likoy djund wax ni daf di fa burika sawfa ta'ishu kadha yalla yalla def ci yow barke non la net le bayit bi muni fa burika yalla yalla def ci yow barke saw fata'ishu diga dund kada nangam kada ji mom mo dindi bat bi fi nekkon dal ni kada nangam nga nangam bu ko la waxe rek amna lu muy masté mufidan lil anami wa mustafida ndaysan ma di ci waxtana sama ben wolere mawdo gadjaga rakko abdou yel nak yalla doli leer mawdou yel nak yalla taxaw maneko kaza joju dal motna gissu ba xam luñu fi jukki lan la maneko comme mom dundu jamono
atu yonenti bi la dund at turu yonenti bi la dund yonenti bi boko déchiffrer Mohammed 92 la té 92 ans la dund maniko buñu fi sañono duggal Mohammeda fa burika sawfa ta'ishu Mohammeda mufidan lil anam mustafida bul fatani nak bayit bi wafir la so duggalé Mohammeda way wi day dem waye bo defé fawzan fa burika sawfa ta'ishu fawzan dindi kadaaji dina tolok nangami at yoyu te dina am nen signification moy di nga dundou texé am ndam eh tabarakallah lolou rek tamit ay xalaat la rek yo xamni tamit talib bu sop serignam señ na di def lolou waye defuñu ko pour dara ndax kalamul awliyai la gor go xamni kalamul awliyai lastu afhamu li annani ana wa hum mun waxu nitu yalla yi xawmako parce que ñom ñoy ñom man may man ba yalla dogal tabarakallah mu genn aduna tombek bisu alarba digënté xeyna ci liñu wax 4h jëm 5h ci bëcëk ñu yobbu ko denc ko ci tewal yalla dogal tamit espace biñu ko denc moko mom lew nako té dafa xamé ndax tay buñu ko defoon ci espace digënté ñaari rawdu yoyu ak niko yalla melal day gëna xatal espace bobu waaw té xamna ni gangoro koy fekk ci daw top ci ginnawum ëlëk waye fé comme lew nako mu demandé nañ ko fa denc ñu tek ko ci loxo Serigne Abdou mu jullé ko tabarakallah denc ko fofu waye gis nga damay faral di wax ni yalla mayna len ndax Serigne Abdou Alamin moy tofam Serigne Cheikh mo top ci mom ci gané aduna ci khilafa itam mo top ci mom ndax Serigne Cheikh da fay joggé mo tok kon ñoo tofan top ci gané aduna top ci khilafa top ci genn aduna parce que Allah rabbul Serigne Cheikh genn aduna Serigne Abdou Al-Khamis wa yalla limu def xamnako wa dafa am lu ñuy représenter rek am lu ñuy tekki motax yalla di def ay mbir yo xamni des nako mëna misal ci tabarakallah sen jëm yu teddi xamna Serigne Cheikh comme xeyna du waxtanu ñu préparer lu yag dañu doon jël ay séquences yu ndaw rek waxtane ko waxtanu biir nek ni rek ndax binduñu ci lu bari luñu mëna wax ah ñogi teunk kaddu gi rek di gëreum nak télévision bi ngala ñu ngi lay sante bu baax di sante télévision bi di SD 2000 TV di ñaan yalla yalla gënën dolé jappalé ci mission bu reuy bi ngeen taxawal té moy di julit yi ak itam nit ñu bax ñi nga xamni tabarakallah ah liggéey nañu lu reuy ngeen fexé ba seen liggéey bobu ngeen fessel ko ah ku ci melni Serigne Cheikh Tidiane ci mi ngeen di wax waaw dama daan wax ni ñun luñu daan jang té déggunu ko bu ko waxaté rek dañ koy dégg bu yaatu def na ko ci benn sortie fekk wax bi yonent bi wax ni kadal faqru an yakuna kufran yonent bi def ni ñak xawna nek kefeur man tamit ci xel mo gatt ak xam xam bu neew ma dal ni waw yonent bi nu meuna waxe lolu te nit du may bopam nit du xagn bopam kon bu waxe lolu ni ñak danaka moy kefeur lolu nu meuna deme waye ba benn bis rek ma deg Serigne Cheikh Firiko dal ni kadal faqru an yakuna kufran muni ñak go tay mo kefray ma da wax jago te ñak gotay mo yaacaral ñak gotay mo yaacaral bi muy firitam wama ramayta idra ay bi wama ramayta idra mayta walakin allah rama xam nga ñun buñ koy fir dañan wama ramayta jamulo idra mayta bi nga sanne walakin allah rama waye yalla mo jam non lañ koy firé ñun waye Serigne Cheikh def ni yalla neena bo de sanni tolalel sa mbag ak sama mbag ma jël san wa tek ko fa nga bëgg ñu ni yawa xam nga xéti prix yu leer yu jangale mu leer mom nak ma sha Allah fa nga ca jaar ak mom ah tabarakallah ken mën ko wax ba mu jeex kon tabarakallah yalla yalla dolle ko gëna dolle leer ah yeen tamit yalla gën leena dolle jappale ba télévision bi ay contane ñu bax
yalla dogal tamit nak ñu am fi suñu gan waaw dana leen ko wax nak ndax muy papa badiane bi fi ñew duggu tiwaawon azar amul bi nga ne da ngay jog ñew fi ci télé indi sa télévision pour waxtan serigne cheikh man xawma woni dam gan gu joge tiwaawon surtout nak gan go xamne serigne cheikh ko yar mi ngi yaro ci hadara ba muy papa badiane bi tok tay dekk ci ngadja ga digënté ngadja ak tiwaawon danaka da nga na digënté makka ak medina rek waaw mu nek nit ku bax nit ku sel nit ku yiw waaw di sunu xarit ma sha Allah di borom jom mu fekke ko kon mom tamit dañ koy dañ la koy présenter waye tabarakallah nu dem bay jéxal tamit sunu jigen bu bax muy soxna Mariam Ndaw aksi momi tamit dugg ci nit ku yiw buma démé Canada ci domam lay nek waaw momi tamit kërëm def na fa lu melni muy jaamu kay Yalla jakk moy ko bax momit dugg ci xamne azar amul on tabarakallah soxna mariam ñu lay nuy bu bax di ñaanal tabarakallah samba male ci Canada yalla defal ko jamm defal ko njabot gi yeb ay papa jaan neena bay ousmane gadja gi nga xamne ci representant serigne cheikh yi lay tele ñaanal ko yalla yagal ko fi lool bay ousmane waaw na la papa jaan wax ak dugg ci ak aladji cisse jingé ak magi serigne bi waaw ñom sam aladji samba cisse ak mag ñi ko daan dar ñep ma sha Allah Yalla yalla barkel assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh SD2000 TV la chaîne qui valorise le média